asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Tuubaa noon na ku ci feeñ dootoo nëpp. ñi am ay moyens wala ay support de communication yu am doole muy télévision yi nga xam ne seen contenu yépp ci yoonu murit la, jël leen concept bi jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbb. pour lan? pour revisiter histoire yoonu murit, mais bii yoon autour de la mosquée de Touba. kan moo jëkk a feeñ ci jumaa ji? Cheikh Ahmadou Bamba. histoire ba, ñeenti bant ya, mbind ma, la fa xew dañ ko war a indiwaat. ku ci topp njaareem fa la jumaa ju jëkk ja wàcc 1918 la ko tàmbali. guerre ba fay, sëñ bi dafa teg xeer bi mars rek, ñu dem novembre guerre mondiale fay. yan circonstance koo xam ne mi ngi ci sur résidence surveillée, nit ku ñuul ci réew mu ñu colonisé, mu am initiative bu toll noonu, am bëgg-bëgg bu toll noonu, ambition bu toll noonu. loolu musuma ko gis ñu inauguré ko dans un pays colonisé. 25 mu soññe bu Tuubaa bi, ñan ñoo ko séqoon? borom Daarul Mooti. dañ ko war a revisiter ak jumaa ji, dañu war a revisiter Serigne Mbacke Bousso ak jumaa ji, Cheikh Moustapha Al Karim, Serigne Falilou ak cheikh yi nga xam ne am nañ ci taxawaay ci diggante boobu ba ñu teg xeer bi, historique bi, jaar-jaar yi, jàmbaar yi ci feeñ. Touba boobu jamono ñaata kër fa ne, ñen ñoo fa dëkkoon? est-ce que yenn woon na maanaa jumaa ju tol noonu nga di ko teg foo xam ne kenn nekku fa? kon sëriñ bi xamoon na fa dëkkam ba jëm. dëkk bi jumaa ji ni mu ko def bi ko sëriñ Fàllu jëlaatee ba noppi taf ci màggal gi ci dëkk bi, jumaa ji lan ban impact la am ci Touba? foofu ñu ko def moom da caa feeñ, Touba da caa feeñ. looloo tax Touba nëbbootul, ndax jumaa jee ngi ne léegi ci kaw. jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu. taxawaayu Cheikh Falilou Mbacké, ñi mu àndaloon. jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu. colon yi niñ taxawoon, raay bi, Senghor bi mu ñëwee ni mu ci taxawee, cheikh yi, doomi cheikh yi, sëtu sëriñ bi, ñooñu ñëpp kenn ku nekk occasion la pour ñu revisiter la. est-ce que mujj nga feeñ? est-ce que feeñ nga feeñ goo xam dootoo nëbbu? est-ce que ñooñu seeni dëkk ya ñu sanc, est-ce que amut ay jumaa yu ràññeeku yu fa nekk? est-ce que amuñu taxawaay bu rëy ak ndam ci lislaam ba fii may wax ak yow ñu di leen waxtaane? est-ce que fàttewuñ leen? seeni tur fay na wala fayul? dañ leen war a revisiter de manière historique. impact bi jumaa ji am ci Touba, impact bi mu am ci région de Diourbel ak ci Sénégal, ak visibilité bi mu am ak bi mu war a am. nan la nit ñi war a jàppee ne jumaa ji noonu lay jëmalee Touba kanam? yooyu yëpp laaj na taxawaay ci wàllu communication ak ci waxtaan. mu indiwaat engouement, indi bëgg, indi yeesaat ci pas-pas, ci pastéef. ku ne am noo góorgóorloo ba mën a joxe benn dërëm, ñaar fukki dërëm. Serigne Abdou Lahad nan la ci taxawee woon, yokk jumaa ji, làmp yi, raay yi, loolu lépp dañ ko war a visiter de manière historique. kenn ku ne da nga am histoire boo xam ni bokkut ak ay xar baax, bokkut ak ay kéemaan, mais histoire nit la, ak njàmbaaram da ciy feeñ, ak xereñteem, ak xalaatam, xelam, ak soriwaayu gis-gisam, ak dogoom ci mbir, ak mbir moomu impact bi mu am ci moom, ak moom taxawaayam impact bi mu am ci mbir mi. dana tax ñu bari seen xel leer, seen xol leer, seen pas-pas yeesaat, ñu xam ne sëriñ bi de ak yëngoom léppam boroomam la. waaye ku ca ànd ak moom
sa lépp day baax tey ak ëllëg ga ñu jëm laaj na taxawaay lool ci wàllu communication. C'est le moment de revisiter l'histoire de la Mouridia à travers la mosquée de Touba, la mosquée de Diourbel. Une vision historique très simple, une histoire, une très belle histoire, avec des hommes courageux, avec des hommes déterminés à réussir, avec des hommes qui ont une vision. La région de Diourbel, comment elle était avant? Y avait-il des moyens de communication? C'est-à-dire les routes, les rails, tout ça tourne autour de la construction de la grande mosquée de Diourbel et celle de Touba. On doit s'intéresser à l'histoire du mouridisme autrement. On doit revisiter l'histoire du mouridisme autrement, de manière très scientifique, de manière à ce que les étudiants, les élèves mourides puissent avoir encore une autre vision de la chose, puissent s'approprier l'histoire, que les gens soient fiers de leur père, de leur grand-père qui ont participé à cet édifice d'une autre manière pour encore enrichir l'histoire, le legs et envisager encore d'aller plus loin dans l'avenir. On doit accepter de parler autrement, de voir les choses autrement, de les revisiter autrement. Ça enrichit, ça crée des débats, ça crée des réflexions. Et ça incite les gens à avoir beaucoup plus de pastef et d'engouement vis-à-vis du mouridisme. Les gens doivent s'intéresser au mouridisme, pas tout simplement parce que c'est une histoire d'islam et de spiritualité, mais c'est l'histoire de la détermination, du courage, de l'abnégation, de la constance, de l'assiduité d'un homme par rapport à son projet, par rapport à son divin, ses références, sa façon de voir le monde et de faire marcher les choses avec ces hommes. Tout ça doit être revisité. Tout ça. waaye nag taxawaay la laaj. On a les supports de communication, il faut des moyens, et puis les gens vont faire des conférences là-dessus, thèmes yi autour du Magal, de certains événements religieux. Je pense que góorgóorlu ba la ca kër googu taxawee kër yi cheikh yi ñëpp taxawaay bañ ca am feeñ, lu ama am solo lay doon. Lu ama am solo, c'est une occasion énorme bu ñu am encore pour wonewaat histoire yoonu murit, revisiter ko depuis ñeenti bant yi nga xam ne moom la sëriñ bi sampoon di ko màndargaale jàkka ak li ko ci sun borom fayee la fa xew keroog. Jërëjëf.